mari ku la xool xam ne naaru faas nga ah sama géer xamoon naa ne bu may dugal ci kër tubaarkàlla macha allah ci ñu mel nii rek nga may dugal te it nag bi ma ne koo jàkk rek ne jàkk kër gi la sama xel dal cum waaye nag dëkk ngeen ki nu dëkk mooy kan Samba Linguère bi toog Amadou Belel aanay am maamam kii Omar Fuutuy Taalay maamam an bay dégg Suleymaan sama géer gi kii tukulóor piir la Dembaali Moxtaar sama waa ji nga xamante ni ku ko am lalli laloo law la cat lu mu laal a gën lu mu laalul ah foo ko doon nekk foo ko nampe aca say maam acum nam sa juddu bi nam sa ni nga toll et nam sa jikko Stop. Je ne veux pas déranger le voisinage. dëgg la lu ma waxoon tubaab lanu ñii tubaab kàlla bëgg nu daraay biir wi dëgg la li nga bëgg lan lay defal ndax ñun ñoo la bëgg ba tax na nag dañoo ñëw ak yéene te it sama waa ji nag dañu nag moom day def teranga bala takkaam xam nga lii nobel cay mbëggeel lii la def walis bi nag tubaarkàlla ci moom laa jëm si ñëw ak yéene nee na bu amoon saxaar ki gabo ak i wagon dina leen ko wàcceel tubaarkàlla man boo ma xoolee rek sama yaram daw ay ca bismillah. Je suis désolée. Je ne peux pas accepter cette valise. seytaane ka gaaw. Adja déggoo li ma wax. valise bii. du ma ko jël. ndaxte xaw ma li ne si biir segam leew nam déet. seytaane fi jaar mani laaw la cat kii kum bëgg nga war koo bëgg waxuma la rek ca taar ba waxuma la rek ca jikko ja waxuma la rek ca maam ya mu bokk kii ku mu bëgg rek ne la yow laa bëgg rek war ngaa daw ba fat Maïmouna, je te connais. Je connais ton passé. Tu ne peux pas être la femme de mon frère. Je n'ai jamais accepté ce mariage. Tu m'as bien comprise? sa saak mu soo new ci Tu ne peux pas être sa femme. mani jajjak sugeer laa dëkk kon kii kafut ci dëggam la ne Adja bu ñu guddal bu ñu gàttal. Tata Marie xam naa ne suñu waxtaanee dinañ ci boobu xam nga Wolof Njaay dafa ne seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. jaar na fi de nit ñi dañuy wax lu yooyu ñuy wax noonu ñëpp amul. ñu bëgg la ñuy bañ ñu ànd man moom man ak him rek laa bëgg. incha allah moom bu ma takkee lu ngeen bëgg suba ba ngoon rek man maa ngi ci. Tu peux arrêter, Maïmouna. J'en ai assez entendu. ci tubaab la kafut neen yabar ñit ñu de Vous pouvez disposer, s'il vous plaît. mu ne sama géer kii kafut man jajjak sugeer laa dëkk kenn du ma dàq ñaari yoon neen yabar ñit jógal Parce que vous commencez à m'énerver. man walis fii li ci nekk yëpp xaaj bi dinañ ma ci jox nan dem may ma nii ñoom dugg fu ñu dàqee C'est du n'importe ñu def ñu waa Rapadio. Rapadio. fu mu jaar mu Rapadio. Rapadio. dañu dugg biir Isidio. Isidio. dañ ko yee comme naajo. Naajo. ñu ne dañu mën a raaw. Mën a raaw. doon ay gentleman. Gentleman yow. hip hop Galsen. Galsen. ñun ñooy ñi koy tàngal man. ñu dem ko tàngal ne fis du ma la bàyyi muy saral fis maa koy tabax di ko tataki ñamal ki waxati tata yow booy yow mun nañu nekk 20 ans di rap chaque jour càccaxe ñamax ji mais Sadam yow lan nga bëgg mais da ngay tegu ci bit bi saa kii wax na lu dëgg yow xanaa texte boobu rek nga am. yow jooboo de. chaque jour même texte bi ngay indi. saa waay may ma tuuti quoi ma pare booy waaw xaaral di nga xam ndax man maay boss bi wala duma boss bi quoi yow noo nekkee fii boss man bi maay boss bi maay leaderu groupe bi kan mooy boss bi ama boss yow bu yéen ngeen répété sama koono ah nga naan yaay boss man maay leader groupe bi man leader waaw yow looy teg nii yow yéen dèjà yéen ñaar da ngeen gàtt maa ngi gënoon njool. doon gentleman ba pare dàq leen rap yéen ñaar. bàyyi leen ma nekk boss bi. voilà booy yaa ko fi koo wax ji xanaa dama ne la uy ma may ñu tuuti quoi ñu pare noonu la demee bàyyi ma kóol bro mezzo grand mezzo lépp woo kan bro wuyu ma. wuyu ma waa kay sa bàyyi ma waay non non non. mais don't touch me mais don't touch me waaw wuyu ma
waaw wuy ma wuy ma kañ teg waaw lan la non bul woo grand bi yow tamit boo ko wooyee léegi gérer affaire yi waaw gérer léegi yaay chef yaay c'est sûr boobu waaw may ma chef waaw mais jox nay tàng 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 Adja Fall lan la lu xew ba may mun a may ñëw dugg ci dégg bay jooy ba jàmm la Maïssa waa kër ak yi muy torox gi ñu toroxal tey bu ma juddoo ci sama ndey ba léegi bi xeetu toroxaa ngay musuma dal sama àddina te yàlla bu ma dalati toroxal maa la wax lii man nag damaa jaaxle ndax sama giir gi toroxal gi ñu ko toroxal te yow takkagun la ah sëy bu ay njëkki bëggul ay goro bëgguñ waaw boo ca duggee ah doo fa am jàmm de te du neex de kon da ngeen a demoon kër ñoom Akim lu ngeen fa doon wuti waaye dañ doon yóbbu valise yow ba nga ca àndulee sax santal yàlla ndax gi xeetu gàcce man nag li ma gën a naqari nag saxati sama géer dugg na léegi ak valise ba man sax maa ngi ni bi may ñëw poset topp ma yuruma dërëm maa nga ca yaakaaroon sax waaye faf na loola niil na moom mu ñëw dugg ak valise ba ca biir néeg ba duma ca am wax duma ca am bassin ma gën a tey jommi moo tax ma toog nii may ma tuuti ma woo Akim ay wooye Akim allo oui maman Aïcha. allo waaw Akim na nga def waaw ça va yaa ngi si jàmm. Akim kat man damaa waaru Adja Fall dafa dikk léegi may mun a moom itam dugg ci biir néeg bi di jooy ah bon comment ça. ma laaj Adja Fall lu xew mu ne danoo demoon seen kër yóbbu fay teraanga sa sœur bi toroxal leen ak seen waa kër ba ne tot ana may mu ne léegi moom fu mu nekk. may mun naa nga nekk ci néeg ba nag di jooy su yeboo loo jàppoon nga bàyyi ko te nga ñëw jéem koo consoler ok pas de souci dinaa ko gérer ok à tout à l'heure merci mais kii je ko. may mun a dem kër Akim ñoom na toroxal la moo tax nga tëdd fii ci néeg bi di jooy yow jar nga bëy jar nga ñëgu bëy ah yow yaay mbaa yàlla askan wootaa bi ñoo ñu texe boo jaayoo di nga jar boo jaayoo di nga jar soppatoon sax di nga gis ku la bëgg foppal sa ronkoñ yi te war du toog yàlla dina ñëw mbaa mu yónnee baal sa jooy yi ngay jooy. xam naa la dangaa xaw a am tuuti da ma jaafal wati yàlla day gën a gaaw ba nit jaafal kañ nga fi li may ñëw yëpp sama xel ngi ci yow dama damay egsi ba toog rek estable rek mën laa woo téléphone di wax waaye lan la a jàmm la loo may def de yow ko dangaa firiwul dara waxal li ngay wax man taluma la fi mu nekk nii loo def ah man nii nga xamante ni day maag sama géer toroxal gi nu toroxal day bu leen toroxal Adja Fall développe s'il te plaît man duma wax ak yow dara yow mi nga xam ne sa làmmiñ mi comme yorox laa magi laa la Adja Fall man sama làmmiñ moo yor dooma xamal dara koy yóbbu ngay waaj a wër jërëjëf ba xam dama laa mës a nettali yow sama làmmiñ bu dee laalu mbéb di ma ko yorox la yow ngay cere ji ñu laa la wàcc bu fekkee li ma lay wax ni du sa intérêt personnel rek yaa naa exécuté man ma bëggoon nag nga wutal ma turu yaayu Akim ak turu papa yi Akim mën nga ci am 150 000 yow nga jox ma 150 000 yow mën naa la ko jox parce que fa ma koy jokkalante la indi tur ba mooy indi jokkalante ba 150 000 egg si ci yow déggoo ma de. Adja Fall ñun demuñu gànnaar waaye xam nañu kàlla fa ëpp lépp laa xam yàlla yàgg na ak jaam Sadio yàgg na ak jaar géerit yàgg na ak géwalam kole ko ñàpp rek tafu ko yow dangaa yàgg ak Maymuna ni nga ko kolee di way ay Maymuna ba koy wayal ay copain mu bëgganteeg Akim ngay way Akim war nga ci xam turu yaay Akim turu papaay Akim li ma lay wax ni cherche pour géwal la yéen géwal da ngeen cherche ki connaît tout dundoo téeméeri at waaye naan nga téeméeri poto dox dugg téeméeri kër dem téeméeri dëkk njaaree moom danga kaa ñëwee sa dëkk xanaa ko xam naa la je te connais très bien. tur woowu bu ma ko tuddalati dégg nga. lu la dégg nga li ma la wax. ban tur.
turu ay Akim. non bul ma ko tuddalati. lu tax xaw ma. ana xaritu xol. dama seet ko ci biir. yaa ngi perte nag loo comprendre moom mu ngi ci biir mbiru turu xol gi nga développé wul xaritu xol dana ca laal te danaa dem wax ak moom comme moom nit ñi dañoo dem ba ñëw fekk mu toog moom nit ñee koy jox sëriñ te duñ ko jox sëriñ banaana Clémentine lañ koy jox sëriñ xaritu xol sëñ ça va. ça va. nice. kaay nañ mu tegal la. tey da nga sañse macha allah. merci. wasi loo boowee nii. yow ndek tey yow da ngaa coofe de ku sañse rafet. jox nga may góor kenn du yow. Seydou kii Akim comme ni mu nekkee sa xarit xam des fois da nga koy attaaya rek di communiquer ak moom. lu gën a jege gën a yay. xamoo mosoo dégg mu wax téléphone ni maman diw wala papa turu yaayam turu papa mosoo dégg fu ñu ko expliquer fenn. turu yaay Akim ak papa. waaw pour. dama ko soxla dafa am kii dama ko bëgg defal benn liggéey. Cheikh Omar Diop borom bio naturel faja moom laa dem ci moom ni ko muy mën a sama xarit la de sëyambeeg Akim dafa tagga témbe dafa am cat pour ñu dindi cat bi mu ne moom pour ñu dindi cat bi il faut nga am turu yaay Akim ak turu papa yi Akim ma ne naa la ko. yow léegi an sa xaritu xol. moom mu ngi si biir. léegi lu tax waxoo ko. yii kon day dangereux. mais kon nga fresh ak moom. lu ñuy feras Seydou nga ngeen feras ko Seydou xam nga xool marché kii la moom dara laaj ko. kii yëpp ñàkk sa mu naa ma laaj ko laaj ko mel ni findi feer dëgg nee ko xat xol doom wi ci ndaat fësal laa jóge mu joxoon ma ay yére mu ne ma boo demee ci mooy mun a nga wax ko mu fay ko maa ngi ko yore 100 000 francs xat xol lan la waaye doomu wi nit laay waxal di sa valise bi pour lan la xanaa dangay tukki may waxee yow sa xattu xol nga mel ni xeer ba ca ngor ni kàdd kàddaaral ni ok nice ki jëluy jooy moo xam la muy jooy xol xasat na sa woqee su ko baaraam jotu ko dootoo ko defati yow nga jaay ñàkk sa ni deewuti bis doo xam koy laaj tur bi muy jaaj moom xamul sa lu mu reer yi démb ay baax na ça va nañ la. ça va bien. ça va bien. Daaru Sow la seet. maa ngi nii. excellent. ça va. xanaa dafay nekk yéen sa yéen la. ana Adja Fall. Adja Fall. muy moo leen fi teg Adja Fall. yow da ngaa agressif jógal nga ñëw wuyu ngay joxe sama tur ay xale yu ndaw man bu may génn naa génn ak mbocc gi ñii ma xeeb ni. salaamaaleykum li may bule dañ koo mën a bëri. sëñ bi excellent yow préféré. man la accident waaw man la waaw accident. yaa ngi daal. daal waaw. c'est la police. mu ne c'est la Adja loo def. dangaa ñeme dégâts déglu bu ma déglu mu tóor ko mu tóor dama lay rey de. dañ leen jox convocation ñëwoo leen wuyu si. tous di boobu man boobu ba ma juddoo ba léegi kenn musuma jox convocation police kan ci ma jox la ko nga xool moom la de kon moom lañ jox yow lañ ko jox mooy Lamine Ndiaye yaa ko tey bu Lamine Ndiaye bi la bu Lamine Ndiaye bi la Lamine Ndiaye loolu ci leer loolu fi mënu lijjanti am taxawal ñu moraare ñu ngi lijjanti laa wax situation bañalee seen baat. waaw commandant mënu yónni. pour ñu ñëw jël si leen. jël commandant léegi garaan police may ma tuuti man damaa engagé xew ñoom looti job bi ba pare te ñu ngi may xaar léegi xamoon nañuy def bàyyi ma tayle la kii moom léegi après man ma jox la sama carte d'identité après man ma fekk bàyyi ma tayle ma ni ma tere ay bagage ngay tay yow mi yaa gën a neex a tay la ma wayaan indi jox la dégg garaan taxaw ma expliqué la man ñi meewuma police Lamine bii rëy mais su ma gisee police de peur y a ande suros moom moo sàcc affaire bi déglu leen ma may ko rek mag boo amee sutura moo ko may. waaw ñu ngi waa léegi comme d'accord dañuy dem dinañ ko may suñu bopp déglu ma da ngeen a mun romb nii ñu dem mënul leen ko. di tàggal leen mën a lii. taxaw may Sénégal dama ragal police moo ko séenee damay tiit di preuve léegi ba xaaral defal naa defal naa Bonsoir, ça va? Ça va bien, merci. Comment tu vas? Bien. Ça va. Il paraît que maman est passée ici tout à l'heure. Exactement. Il s'est passé quoi après? Elle est venue avec une de ses griottes. Elles ont amené une valise, soi-disant en teranga. J'ai pas accepté. Et pourquoi? Pour quelle raison? Je peux savoir? Mais pourquoi je vais l'accepter?
avec tout ce que Babacar a dit sur elle. Mais ça veut dire quoi, Maïmouna, qui elle était? Babacar ñëw na fi nettali nañu Maïmouna kan la tout son passé. Il nous a tout dit. Mais je pense que tout ça, c'est pas important. Et puis, Babacar, même, de quoi il se mêle? Babacar, même, yoonam nekku ci. Hakim, écoute-moi bien ce que je te dis. Tu vois cette Maïmouna là? Tu ne vas pas l'épouser. Elle ne rentrera pas dans cette maison. Bon, moi, je vais vous faire comprendre une chose. Depuis que j'ai connu Maïmouna, ma vie, elle a changé. Elle a complètement changé. Donc, instant bini, xawma Babacar xawma kenn ci famille bi, je pense que moi, j'ai déjà pris ma décision. Je sais que dès que je calculer passé la moo ci xew. Te toppatoo ma ko. Et man, j'ai pris une décision, c'est elle que je vais épouser. xam naa ne bëgg na ma te man bëgg naa ko. Toi, tu dis du n'importe quoi. Cette Maïmouna, tu ne l'épouseras pas. Donc, tu dis du n'importe quoi. Mais man tamit, j'ai pris ma décision. Je pense que duma ci delluwaat tamit. Te fa laa yem ak yéen. D'accord. Hakim. Hakim. Tu reviens. Hakim. Maïmouna de du dugg ci tàng kër gi tant que maa ngi dund man ñii. géer may ma ñaan nga naan sama géer dafa ne ba nga wax sàcc day gaaw a noppi waroo wax man maa war a wax ñun demuñu gànnaar waaye xam na ni kaalaa fa ëpp dunduñu téeméeri at waaye naan nañ téeméeri potu naa dugg téeméeri kër ñun ñii ci xale biir yi ñun moo tax lu nu dugg it dañ ciy génn suñu xol rafet na suñu ndey liggéey na ko maa la ko wax waalo naroon naa ñaaw nag waaye waalo du ñaaw ndax nitu nit ñi lan te ci mbirum kaso ci la say nit di wuyoo man bi may mënate di jàng-jàng xawoon naa peu tuuti rek mais je réfléchis rek après ma dellu si nag ma dellu si sur la terre moo tax bi ñu attendé ñu wax ak commissaire bi ci laa gis écho yi famille yi di woote borom yi bokk ci far la rek bokk ci yax bu rëy néegu géej nit ñi di woote mais nag ci moment boobu rek ci laa xam ne xaritu xolit ku nu jege la ndax danga def action résidence acte de présence bu gaaw a gaaw ba pare ñëw manifester wu génne sa xaalis def ko ci moo tax je te remercie dans ma part personne pas par unique personne de sàcc dans ma part personne uniquement merci beaucoup. man duma wax bu bari bi sax man ndax gàcce moom soo dee gor boo ko amee rek war nga kaa wane ni yow mi am nga gàcce waaw man sama géer man dama laa bëgg a wax rek ñaari baat kii lépp moom la man maa la ko wax lépp moom la. non danga def ay photo gën naa la gis lool. waaw man de maa la wóolu woon sax. waaw liggéey yooyu rek daanaka pare la am na bu ma ci pare la te comme que kër ga bëri ma fay tànk comme que yow yaay borom kër ga moo tax ma wóoloo rek liggéey rek yàlla ji pare la liggéey bi pare la pour gone googu rek pour mu abal leen. fu ma def ko fan ca kër ga. na nga ko dugal ci kër ga nag ma teg ci lu diis rek. police laa ko war a teg. non ma teg ko ci soobee yàlla du tax a bëri. incha allah. kër ga moom pour ma fu ma ko dugal moom jafewu ma. yaay borom kër gi kër. ana daal. waaw daal de woo na ma sax parce que dem nee na ma fii ak ñetti fan di leen tuuti. waaw moom la waaye kii pour yéggale liggéey bi sax. kon baax na comme moo ngi ci. maa ngi def. xaar ba rek. mu ne. xaar ba rek. waaw bu mu fanaan na fanaan ci kër gi. incha allah. man ki def ma yebal lu ko daal lii naa ko yóbbu sama kër gi di ko fa suul pour mu jël kër gi jël may mën waaye xaaral. da ngeen maa def lu ma naqari toroxal ma ci digg góor ñi nag. yéen ñaar bu ngeen defee dara ci sama biir kër gi du ngeen am ngoru su ma ñëwee ngeen ne ma may mun a ah léeg-léeg lii xew na tegal nan la ko de. daaru xol bul jeexal sama xol bi lan ngeen ma tegal. action bi ni mu du lu Adja Fall ne ma dangeen a ànd dem ci kër géeram nga sàcc fa xaalis ba géer bi jiiñ la ko. may danga di lijjanti ngeen dugal ma ci loo xamante ne. yow yow yaa ngi ni yow damaa waxoon ne banaa mbaraan
waaye ba problème boobu amee lépp dama ne bés sama xol boole la ma naqari am ak la ma neex du xool li ñu séq ma ak yow ngir bañ rek ngeen dem kaso dëgg te yéen loolu ngeen wax dara amu ci da ngeen indi góor boo xam dina ay defal kañ ma fi sosal dinaan maa ànd ak moom kër Giram di fa sàcc déggal loolu yow déggal wax ju nekkul jooju wax li xew moom moo gàddu Lamine Ndiaye mooy li la commissaire bi tegal benn ponkal nii benn paa ni ma kii nee na estilam dafa bëgg xale bu fashion dafa bëgg taay film jël ko am na xaalis ndekete teg na bët ca la paa ba yor naka lañ ko indi ñu toog paa bi wekk fii veste moo ko ni sax suñu sa veste bi dangaa tàng mu sumi veste bi rek mu daan may yónni lu boisson rocc ci téeméeri junni Adja yaay maa ngi tum sàcc man xama nee naa la du ma développé lu bari ndax man xam naa ne maa la tooñ démb fa ñu nekkoon ca commissariat ba dama ne la ñoom Adja xujjal ñoom Adja Maguette Lo yaay Adja si ñoom ñëpp duñoo ñëw ne ma sa géer gii waroon ngaa rus lii di la dal sa këram googu ndax Adja yow géwél nga ma ne ko dëgg la jaaj ak sugar laa dëkk waruma def yenn yu ñaaw man maa ngi lay jéggalu damaa yow ñooñu bu la ko waxee gàcce ga yow moom waxuma yow nag yow gàcce du la nga am loxoy sàcc yow gàcce du la west bi ñu ko tegee fii moom moo lugal loxoom jël ko xam nga jikkoy kii jikkoy sàcc la yow pire man nag duma wax comme ñëw nga ba fay rek amatuma lu may wax rus naa torop nag boo sàcc da ngay gaaw rus ñun nag xatu xol dañ bokk ci benn xeet dafa am benn xeetu yonent boo xam ne dégg naa boo ca bokkee faaw nga tëdd kaso mbaa ñu attendre la mbaa nga laalanteeg ñoom commissaire ak ñoom kii comme que ci xeet googu ngeen bokk jàppale na bu ngeen defulee attention di ngeen dem ca kaso ba tous de moi la bant wala ma diw la wala ma diw la bant bi yàlla nga tëdd kaso ñu baraaw wala baraaw xam nga lan la beneen yoon li leen dal bés bu leen dalaate sama fukki dërëm du ci dem ndax da ngeen ma def lu ma met da ngeen a bàyyi ba ma wane ginnaaw ngeen di ma jëw man problème yi ma nekk doy na ma sëkk ak barke bu ma ci kenn yokk beneen problème di ma rey yow yàlla na waa del géer yéen a nekk géer doo ma jox la ko nga baal man damaa baal bu ko baal yàlla nañ ko tëj mu ne ñaanal tëj mais gars xës yow lan la gars mais xamoo lan la yow. mais xaw ma lan la yow xamoo lan la yow Chris Brown Ndiaye. waaw xaw ma lan la gars wala bokk. ñu wala ñu ne li ñu ne wax sa baat bi dafa neex moo tax ngay jéem a fuy fuy et puis xool leen laa la yëgal booy Chris Brown Sénégal fii seetlu naa groupe bi su demee ba formé wu ba lépp a neex rek am kenn ku trahir mais yow boo xoola fii ku fii trahir dama lay dóor 12 coups laa lay dóor booy est-ce que xam nga loolu. booy wuy ma bu ko jéem a déplané quoi xamal ma la groupe bi ku wor yàlla na dee ku njëkk a wor. yàlla na dee mais yow tamit doo war de. ñun dañ ñëw fii sax pour wow. dañ ñëw fii pour job. wala ok kon jëm waaw. yan naqar waaw kay yow kay yaa ngi doog wax fu bëgg ñu ko si ah yan naqar la. xool mu ñor xomb ni. Adja ku ñor. keroog bi nu àndee maag moom. te yóbbu walis ba ca kër magi Akim. waaw dañoo toroxal ba ne tot. magi Akim ji moo ñu toroxal ne ko du la tàkk. Akim du la tàkk ñu yóbbu walis beeg sama gàcce ga boolewuma ci dara lu ma gën a tee naqari nag mooy li ma gën a naqari nag mooy jasneer ya ca nekk ak borode ya col yu riis ya ca ne ay cuubi 300 000 la ca ne man sax mënoon naa yëkkati benn bassin sax. yow bàyyi jasneer jox ma loo am nga ci wut may de paas aw ma. yenn ko tampi. Akim ne t'épousera jamais de la vie. moo xam tant que maa ngi nooy. ndokk dama ci kontaan ma ne ko Adja Fall may ma yéen da ngeen doon nëbbatu di làqatu wooy dem ni da ngeen a dem kër Akim yàq jël gan woowu ma man mun a yow la woo nga yóbbul ko ñu toroxal leen damaa sant yàlla. ay géwél naan poto waa géwél ga léegi toroxal na leen ba mbuutaan leen Akim naka jekk moo koy xool kanam muy lamsal ak di biñ ma xam ni complexe bu mag la yàgg Europe boo waxee mu naan si na sa saa ni déggul olof complexe la bañ sa réew léegi nag comme toroxal na ko sëy ba nee na fa ma tax tas sant naa yàlla. kon yow waxoo yow magi Akim man de yow laa ko tegoon nag. pour man de yow de yaa fa jaar yàq de. ndax yàqkat nga nag. baal ma àq nii tooñ nga ma. Adja Fall man gisuma sax magu Akim xaw ma sax fuy kër Akim. man tur bi ma doon wut dama doon sauver Maymuna dama bëggoon a yàq sëy bi balaa ñu leen a toroxal. léegi toroxal nañ leen Maymuna jigéen la jonga ma la ku mu ne sàng ma nga dese yaramu neen te sàng ko lépp comme toroxal nañ leen na jaayuwaat sa jar comme moom day wër rek di seet yaay ñi mu bëgganteel di leen teral pour ñu takk ko ñàkk kalas waroon a toog ñu mbaraan yor ci bii yow Adja Fall yow yaa gën a pett ñëpp yow sàcc nga man dama wax a sàcc man doo coppati sa jikko la de xam nga. yaa ngi defar ma ñëw. maa ngi sax. waaw daa. Samb si de Balla ñi naan. yaa ngi toog ma ci meer. sama di ñaar rafet na. na nga def. maa ngi ci jàmm. ça va Samb si de Balla ñi ngaan. ñaw boo demee aaneen ñu jël ca jaamee jox la. bu la neexee goreel bu la neexee def lu ne lu la neex. mbaa sax nga def ko jaam. boole ci Ndiassane kër Yoro Sadio. borom ngàllu gi ci Ndiassane. waaw gaw la pire. ma gis la. yaa ngi raisonné ni dellu xale. commencé jamono bàyyi na la xel moo tax man ma bëgg tuuti boo tuutee doo gaaw a màgget da ngay raisonné maay sax kii xaritu xol. muy mun a dafa Adja Fall ma expliqué léegi ci souffrance bi mu nekk. ndekete dafa dem kër yaayu Akim. xoomam magu Akim ñu toroxal ko fa ba mbottane ko. toroxal ko fa bëgguñu la xooma la nag lan
ma xam ni nag jug jot na man maay doomu ndeyam te duma ko seetaan muy ñaaw te lu loxo def loxo mën na koo dindi ma ne pourquoi pas ma lijjanti ba def ci sëy bi ñaan ndaxte sëy bi daal dafa tagga témbe il faut ñu def ci ñaan mu gaaw a am ma ne nag naa waxtaan ak maa essayé ndax yow mag bu am yërmaane nga soo Omar Diop laa dem mu ne ma faaw nga indil ma turu yaay Maymuna turu papa yi Maymuna turu yaay Akim turu papa yi Akim bu Maymuna moom am naa ko ndax yàgg na mais bu Akim ma të ma ne naa waxtaan ak yow nga fexe noo ko jotee rek jox ma tur yi ma def liggéey bi pour sëy bi am ñu fayu pare nga ñi pare nga àllaaxira waaye Daaro dama laa bëgg a xamal ne la man judduma ci génération bi mag laa waaw damaa bi jaaw ba weex tàll te li nga wax nii sax dëgg la ndax Maymuna sa xarit la dëgg la billaay waaye itam bagage yooyu du fa nekkul samay bagage ndax it déglu ma rek nekkul samay bagage dem ca Akim di ko laaj turu yaayam ak turu papaam ak turu yaayu Maymuna ak turu papaam loolu moom du samay bagage non danga koy jéem a def say bagage tuyaa ba nga ciy am imaginer boole ñaari nit ñu sëy ci farata yàlla sunu Muhammad ni mu lewee ñu jël ci ay doom mu barkeel tuyaaba ji di law rek te yow danga koy am te mag dangaa war a ruq booy amee tuyaaba li ma wax sa intérêt la yow war na ma cee jàppale nga am ko tëwu la gaw la piir nga soo woowee Akim coytu mag yooyu yow yàgg nga ci dëkk bi te ñëw réew mi ñëpp nga xam koo gis rek bokk nga ak moom da ngay jéem a bokk ak Akim ni ko Akim mbokk fan sant wi bu la waxee mbokki fan la di nga ne ko sa turu ndaay ak sa turu baay nga xam ko yaa ma gën a xam yow mi dugg téeméeri kër téeméeri patu ndaa nga naan ko yaa war a mën a xam yaa mën a lijjanti loolu ok Daaro tali yi leen ko duroo ne waaye du xel yi Akim naan di te la du seer doy na demal nga laajal ko sa bopp laajatuma la wuy jëw dof say na tànk yaa ngi yëngu tàccu leen ko mu yàllax day yàllax rek te réew mépp la xam di félicité la sa bopp umi jaar ça va yaa ngi si jàmm umi bàyyi fa meer kan wax la kaay mais yow xam nga sama xarit nga te yàlla yàgg naa ak jaam Sadio yàgg naa ak jaar 3 ans de travail ñetti at am nga ko ci kër gi ma lay appuyer rek génn nga fi dem ma fexe ba nu indiwaat ci kër nga liggéey fi fexe ba nu yokk sa salaire su ma bëggee dara moom xam naa ne loolu mooy géej gi am na ndox téeri mbër umi turu yaayu Akim laa soxla woon ak turu papa yi Akim dafa am benn sëriñ bu ma ko laaj pour ñu defal ci ñaan pour may mun a gaaw Akim gaaw ko takk may ko xaas bu bëri yow nga am ci xaalis mu yokkal la yaa ma gën a xam umi ma ne nag Oumy Diagne yow xam nga yaa ngi leen di fréquenté di dëkk ak ñoom nga seer ma tur yi bu dee am nga ko tamit mës ngaa dégg may mun a wax ko nga jox ma ko sama tante nee na bu ma nettaleeti kenn dara ci kër gi mu ne bu ma dugg ci détail yi yow bàyyi ma loolu xamante détail ma sama tante nee fa Oumy Diagne tegal bi lii pour lan lii ni may fobeere ay wey ndaw sama Oumy Diagne bii pour fobeere bii nga teg ko nag ko pour lan kon pour fomp vitre douche vitre douche yëkkati bii ngay fompee vitre douche Oumy Diagne xoola bu baax xoola lii pour karo la karo doo nga ko tax a jóg bu ma ci baara ma yoon bër sax du ma fi daanu loolu lañ ci jublu bii mën na fobeere waaye li ko tax a jóg raxas ndab la ak yaa ca des bii ngay raxasee yaa ngi dégg looy wàllu bomb rek boo ko ci bombee mu waxtaan na nga yàq produit bi. li sax xoolal groupe bi man gis naa il faut ñu créer ko benn tour quoi. benn tour waaw. parce que nag mënuñoo rab nii rek du am tour quoi boo xoolee. bu ñu nekkee nii podium boo ñu laajee groupe bi ñu tudd lan la ñuy wax. man créer naa ko quoi am na lu ma lijjanti ba pare. waaw groupe bi nag moo ngi tudd désormais tey Rasxaas. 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 Ra. Kiki. Trinpax. Trinpax. Kiki. Ras. Kiki. yooyu mbalax loolu mbalax la waaye. loolu doxul waaye. loolu dafa mbalax la waaye. wuy ma dañ ko tuddee kàddu mbedd. du tudd kàddu mbedd xoolal gis wax poosi. kon yow loo gis da nga koy wax. oui dañuy dénoncé. yow doo dinañ secret. dénoncé nga naan waaye yow. non je vois nag. allo oui. oui Grand Mezzo waaw. oui. ah. waaw kon xoolal grand ñoo ngi nii di teew léegi ñoo ngi nii di teew Grand Mezzo ok Grand Mezzo ok bro Mezzo. yox la Mezzo. Mezzo war na non mat na. maa ngi leen a déggee sa gën la dégg. xaw ya waaw franchement parle. kii la sama dara bi naa. ndeysaan mu ne amoon na ma de. xas gën ñëw ma ne di wéy bi laa gën ngeen gisee en fait kii sama copain la quoi. kii mooy Chris Brown. is the from States. Chris Brown. Ndiaye. Chris Brown. waaw Chris Brown. yow may ma ñeex nga mel ni ñu mbedd mu naan frappe si jeneen keneen ka. la kii sama copain la saa lu kenn da bàyyi lu. garde borom na ba ma. yow Seydou yaa sopp sa tudd ay lu kenn baaba lu nang ma fexee lukki. bul ma lukki rek. nga xawal ca kër ga nga def gardien de lukk.
xamoo ma yow. yow may na ñeex. She look like Rihanna. non. Rihanna. non da nga drog Rihanna xuloo quoi da nga drog Rihanna quoi. dama dimbali yoonam nekku ci. lu ngeen di ñamax nii mel ni ko def nii yow xas ñi groupe la nag. ñun ay rappeur rek. rappeur. yow dóoratoo fay woo yooyu boobu sa ku daan. oto boo xam nga bu ñu poussé sax doo tàkk. waaw ndax yow xës damaa xam ne yow dóoroo woon fay woo. waaw fii nga nekkoon ñaar dërëm di la të. waaw ngay génn ak may mun a tuddee ko bi si di ñëw ci kër gi. waaw ñu lay may ay téeméer ak 1000 francs. waaw nga ne léegi daal puus oto bu tàkkul nga ku la puus sax doo tàkk. nga bëgg a tàkk jël sa kilik gi nii da ngay rab. mais comme que man mënutuma dem ma ànd ak ñiy dem rek. da nga ànd ak ñiy dem pour dem. mais si du tax nga dem nag. yow loolu gis kaa leen ñu takk waay. ñamal ko dara booy. ok I like you, baby. yeah kii kat laa yëg. non love you. duma sama morom de. leen def la noppam. duma morom. Yes, Fils really, xoolal. really, Yokk yeah. takk jox ko may ko. Ceebu jën penn mbay suppu kanja dooma daa. Ceebu jën penn mbay suppu kanja dooma daa. Ceebu jën penn mbay suppu kanja dooma daa. taxaw leen ngeen may tuuturee nii taxaw leen naa. naka ma yow pourtant sa kër daa doon waaj ñëw nii sax de. waaw parce que dama ne woon ci yoon bi moo tax may la nga xaar may ñëw dama bëggoon ñu waxtaan ak kim sérieusement. ah bon moo xew. réfléchir naa bu baax a baax depuis bi ma jógee sa kër sœur bi ba léegi damay xalaat suñu diggante mais elle a raison aussi tamit wax na dëgg man awma passé boo xamante ne passé bu rafet la te wax na dëgg tamit kuy tànnal sa jabar frère danga koy tànnal jabar boo xam ne bu ëllëgee kenn du teg dara lu ñaaw ci deram ma ne woon daal balaa muy gën a ñaaw wala muy metti ci yow di metti ci man ma ñëw daal pour ñu bàyyante ci jàmm ak salaam wax dëgg yàlla defoo ma dara lu ñaaw nag mais dara lu mënul nekk waaw ma ne woon daal naa dox loolu saa bu ko defee mu jàpp ñu ñaanalante daal dëgg yàlla gis naa suñu diggante daal mënul nekk. bon man jaar naa foofu wax naa ak moom te dama bëgg nga xam benn affaire. depuis ma la xamee laa la bëgg léegi man ton passé ne m'intéresse pas et sama mariage li may tànn ki may takk ça ne leur concerne pas aussi ñoom du ñoom ñooy tànn ka laa ko takk man maa gis nit bëgg ko sama bopp tànnaa ko sama bopp te man yow laa gis yow laa bëgg. te yow laa bëgg nga doon sama yaayu doom que tu sois la mère de mes enfants donc ñoom seen avis ça ne me concerne pas et d'ailleurs bis ni tey dama leen di génneel samay affaire. wante soo defee loolu dañ naan man maa la jaxasee ak seen waa kër. li nga wax yëpp dégg naa ko mais man j'ai fait un choix parce que bi may takk man du pour nga yow nga sëy ak ñoom man ngay sëyal yaa ngi dégg li may wax dama bëgg bis ni tey nag sa xel dal. yaa ngi comprendre li ma la jox nii nga jëlaat ko ñu nekkaat ci leneen lii yëpp ci ay détails dinaa ko lijjanti d'ailleurs maa ngi xool sax nu may def pour jéem a déménager benn instant ah oui il le faut après le reste nag dinañ ko lijjanti ay détails la lii yëpp day jeex. mais dañu wax ne maa la tàqaleeg seen waa kër de. man xam naa ni ma koy lijjanti ak ñoom y a pas de souci léegi nag li ma bëgg moom nga jëlaat lii nga tegal ko sa loxo nga xalaat leneen. bu sax jéem a stressé ndax ñii nii yaa ngi dégg.